jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp saa su ne dina taaxeerloo mel na ki si nag kii di procureur de Bakhoum dem génn na wax ay mbir yu bëre ay révélation si jëmale ki si kii di président Ousmane Sonko moom procureur di sa xamle ay mbir yu yaatu si li jëm si wàllum Ousmane Sonko. saata noonu rek sa ngoon ga sal kii di Ousmane Sonko daal di yëkkati moom it ay kaddu lépp lu procureur yëkkati woon jëmale si kanam weddi nag ba mu set wecc moom kii di président Ousmane Sonko mu say xam yu bëree ay révélation di xam wax na rek lii procureur wax daal moom jàppul na dara amu si moom président Ousmane Sonko moo xam la loolu dem sepp page Facebook am mu say xam la rek li procureur wax daal dara amu sa moom Ousmane Sonko moo xamle loolu si ab page Facebook am dem bi mu jàkkaarloo ko askan wi si ab live am moom président Ousmane Sonko di xamle sax li nga xamante si moo di procès le 30 bi daal moom président Ousmane Sonko maa ngi say xamle ne daal du sa dem benn yoon te ma ngi xamle ne tamit ñoom it dañuy def ay manifestation le 29 bi ak le 30 ñoom ak waa Yewwi Askan Wi moom président Ousmane Sonko joxe na say révélation yu bëree ba xam la sax nag kii di waajuru procureur ba mu feebaree daal kii di soxnaam sax moo ko doon toggal moom procureur yaayam feebaree di ab waajuram yooyu yëpp ay révélation yi xamante ne si de kii di président Ousmane Sonko doon na ko